luy rattaxal diggante ak luy neexal diggante moo tax a jóg li nga xam ne moom laa leen di wan. mu nekk nag phénomène boo xam ne bëri na si jamono juñ toll nii nga xam ne ku jug rek day wax waxi nopp waxi boole ay diggante. bëri na nag ndax message yu may jot yëpp su ma xëyee chaque jour même bu dee 100 message la mun naa wax ne 85 yëpp soo xoolee ay wàllu diggante leen lay wax. si jamono jooju leen toll nag ndaxte ànd pour mu am jàmm dëgg am mbëggeel yombatu si jamono juñ toll ndax lu si laxasu day bari parfois di nga am jafe-jafe ak nit moo xam sa jëkkër la wala sa jabar wala ki ngay bëgganteel wala sa patron wala sa mag wala sa rakk nga gis ne yenn saa yi jafe-jafe yi pour ngeen déggante wala pour ngeen juboo wala pour ngeen ànd si mbëggeel day xaw a jafe lépp nag lu nekk mën na ko waral dëddale day faral di am si mbir yi ndax nit ñi parfois dañuy dëddale nit ñi nga xam ne dañuy bëggante wala dañuy ànd yenn saa yi itam cat mën na ko waral def-def itam dina ko waral waaye lu si mën ci am rek ànd moo gën moo tax ma ñëw di waxtaan ak yéen si lii ngeen gis ne nga xam ne lu naturel la te duñ ko liggéeyal nag n'importe qui man dama leen di wax di leen di waxaat li ngeen gis nii benn bi pour góor la benn bi pour jigéen suñ ko liggéeyee ba pare dañ koy jox nit ki mu takk ko ndax yenn saa yi dañ leen di jox ay mbir yoo xam ne si wàllu alxuraan lay taxaw am ñuy wax ne dañ ci gis ay résultats alxuraan moom moo gën a gën lépp waaye nag da si am yoo xam ne yenn saa yi dafa am ay jaaruwaay yu ñu koy mën a jaar pour mu mën a gën a gaaw gën a mën a sotti ndax yàlla rek mooy sottil ñun lépp lu ñu mën ñu ngi koy def pour di dimbalante ak yéen ndax diggante yi nga xam ne ñu ngi am ay jafe-jafe da ngay gis jigéen woo la di wax bay jooy wala góor woo la di wax bay jooy si wàllu diggante rek dégg nga kon na ñu ngi ñaan yàlla képp koo xam ne yaa ngi ñuy woo di ñu ñaanloo si loolu noonu ñu lay defal ñun duñ sottil dara yàlla mooy sottil lépp dañuy bëgg rek lépp lu lay defal tam mu nekk farata mu nekk lu baax bu ma kenn woo si ay mbir comme lii nii bu ma si kenn woo di ma si wax ay waxi caaxaan bu dee koo bëgg a takk la wala koo bëgg a sëyal wala nga nekk si néegu sëy bëgg mu neex wala nga nekk ak nit mooy xam sa patron la wala sa xarit wala sa yaay wala sa mag wala sa rakk ngeen bëgg déggoo bëgg juboo loolu farata la loolu mën nañ see ñaan gën képp koo xam ne itteewoo na ko rek nañu yónnee message si numéro boobu noonu lii lépp loo xam ne def nañ ko si ba jox ko doomu aadama bi mu tag ko defee ko comme ni ñu ko waxee wallaahi lazim nit ki bu la wanoon ginnaaw dina delloo si bu déggoo amutoon seen diggante déggoo dina si am mbëggeel dina si am jàmm dina si am salaam dina si am incha allah kon ñu ngi yem foofu li leen indiloon pour présenter leen ko ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh